asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba yàlla def na am na ñoo xam ni jotuñoo vacciné te dañuy mujj am feebar bi dañ bëgg a waxtaan rek ci quelques mesures yoo xam ne nit ñi mën nañ ko def pour dimbali ko ci feebar bi bu leen xasee ba dal, surtout les formes pulmonaires yi nga xam ne c'est pas tellement grave wala mënoo dem hôpital amoo lalu hôpital yaa nga sa kër. Parce que dëgg la duñu ne kenn fajal sa bopp sa kër. L'idéal ce serait que ku ci nekk boo feebaree nga daw hôpital ñu téye la fa mais la réalité en est que hôpitaux yu bare instant bi amatuñu ay lits disponibles. Donc soo amee sa malade mu feebar y a quelques techniques yoo xam ne mën nga ko def pour dimbali ko mu noyyi bañ ko bàyyi mu tëdd benn place rek banku ndax feebar bi banku la bëgg, tëdd la bëgg, ñàkk yëngatu la bëgg, ñàkk noyyi la bëgg, ba noonu la maladie di jaare noonu maara dem si. li may suggéré mooy ku ci am malade teel ko yóbbu hôpital, bu ñu amul place teel koo utal foo xam ne daañ ko mën a toppatoo mais bul ko bàyyi mu tëdd. Par exemple à la maison mën nga def ay quelques techniques yoo xam ne da lay permettre yow nga mën a noyyi bu baax. mooy yëkkati sa loxo, boo defee nii sa loxo ci kaw nga wéeru ci chaise wala wéeru ci dara, day tax day ubbi sa poumon yi nga mën a noyyi bu baax. yëkkati beneen loxo bi def nii di noyyi bu baax, loolu day permettre poumon yi di ubbeeku, air bi di dugg carrément. li ci des mooy am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba fatt parce que poumon yi sécrétion yi mooy bloqué seen respiration. da nga leen di dëpp jàpp sa loxo def ko nii comme cap nii, di ko def nii ci gannaaw gi, di ko def nii ci gannaaw gi, di ko fëgg ci gannaaw gi ndànk. bu ko defee day mobiliser sécrétion yi ñu mën a génn. leneen lu ci nekk mooy fii ci urgence yi, ci soins intensifs yi, remarqué nañ ne à partir de 21h ñu ci bari ñu am maladie pulmonaire yi dañuy am problème oxygénation ci seen poumon yi, ci base yi. lu ci bari dañ leen di dëpp, bu ko defee poumon yooyu féetee kaw, ngelaw di ci mën a dugg. ku nekk sa kër mënoo noyyi, amoo oxygène, dëppul te féetale sa bopp benn côté nga mën a am air bu baax di noyyi, te nañ lay fëggal sa ginnaaw ngay mën a noyyi. moytu leen tëraay bu bare bi, tëraay bi baaxu si, ñàkk yëngatu bi baaxu si. dëgg la day metti, nga war a naan paracétamol, naan ndox mu bare, jóg yëngal sa yaram, forcer sa bopp daña toog, parce que toogaay beeg tëraay bi moom la feebar bi bañ. ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ñëpp yàlla may leen jàmm ak salaam, yàlla musal ñëpp ci feebar bi, génn ñu ci ak jàmm. jërëjëf.